Fadam d'accord ma ak yow de Fadam premier dimanche biñ génn di xeex Dakar di xeex lacrymogène yi di tàkk premier dimanche boobu la Zarko ak ki nga xam ne mooy Jeune Kairé doon bëree Sénégal biñ génnee di xeex boobu yéen daloo leen xeex yéen a ngi dem stade di bànneexu ay doomu réew bi di daanu ci territoire bi boobu fan ngeen nekkoon defoon naa si vidéo léegi si lu ne ma ne leen làmb bi moment bi gars yi di xeex pour Sénégal moment boobu da ngeen waroon na boo ngeen mënul génn xeex sax mais bu ngeen wone ne yéen a ngi ci bànneex ngeen arrêté làmb mais adduna jamono boobu mënoo leen woon dégg mu ngi nii nag tey ñëw na lii moo taxoon may wax léegi nag bëgg nga nag ña doon xeex ñëw jàppale la mënul nekk kii li mu wax nii nangul ko dara newu si bu ko neexee mu ne la bu leen ñu tuddee dara newu si jarul mer parce que ba ñuy xeex ana nga woon foo nekkoon dëgg bu jotee kaa leen ñu waxtaan ci dëgg ba ñuy xeex foo ne woon ana nga da nga continué woon di tëgg say événement nit ñi suñu rakk yi ne si territoire bi di daanu ñi di blessé ñi di dee ana mu ñaata personne ñoo si dee ba tey jii loolu am nga ne voilà dañu war a gëstu ci naka lañ lay gëstu kooku si ministre ba ngay tuddee lu mu la jox moomu ko loolu nag moo fiy jeex Fadam d'accord ma ak yow de Fadam premier dimanche biñ génn di xeex Dakar di xeex lacrymogène yi di tàkk premier dimanche boobu la Zarko ak ki nga xam ne mooy Jeune Kairé doon bëree Sénégal biñ génnee di xeex boobu yéen daloo leen xeex yéen a ngi dem stade di bànneexu ay doomu réew bi di daanu ci territoire bi boobu fan ngeen nekkoon defoon naa si vidéo léegi si lu ne ma ne leen làmb bi moment bi gars yi di xeex pour Sénégal moment boobu da ngeen waroon na boo ngeen mënul génn xeex sax mais bu ngeen wone ne yéen a ngi ci bànneex ngeen arrêté làmb mais adduna jamono boobu mënoo leen woon dégg mu ngi nii nag tey ñëw na lii moo taxoon may wax léegi nag bëgg nga nag ña doon xeex ñëw jàppale la mënul nekk kii li mu wax nii nangul ko dara newu si bu ko neexee mu ne la bu leen ñu tuddee dara newu si jarul mer parce que ba ñuy xeex ana nga woon foo nekkoon dëgg bu jotee kaa leen ñu waxtaan ci dëgg ba ñuy xeex foo ne woon ana nga da nga continué woon di tëgg say événement nit ñi suñu rakk yi ne si territoire bi di daanu ñi di blessé ñi di dee ana mu ñaata personne ñoo si dee ba tey jii loolu am nga ne voilà dañu war a gëstu ci naka lañ lay gëstu kooku si ministre ba ngay tuddee lu mu la jox moomu ko loolu nag moo fiy jeex aywa Fadama ngay tëkkuwaate waay Fadama ngay tëkkuwaate Fadama ngay tëkkuwaate Fadam lan la làmb defal Sénégal Birame Souleye Diop defalul Sénégal dara mais làmb lan la defal Sénégal ak yow Fadam lan nga defal Sénégal yow Birame Souleye Diop defalul Sénégal dara mais yow lan nga defal Sénégal ak làmb lan la defal Sénégal wax ñu ko. dégg naa la nag tekkuma Birame Souleye nee nga ko ay ñi doon wax ci làmb yëpp anañu. dégg naa la nag tekkuma Birame Souleye nee nga ko ay ñi doon wax ci làmb yëpp anañu. Fadam loo yaakaar lu ne Birame Souleye yaakaar na lu ko ëpp boo yaakaaree mbokk ëppoo koy mbokk waaw loolu moom wax jooju xamoo foo ko bëgg a jëlee wala foo ko bëgg a yóbbu waaye jëloo ko fa nga ko jëlee dëgg kese la leen wax te lim la wax nii mënoo ko bañ soo leen ko bañ de dëgg ju wër këng la leen wax waaw kañ. beneen bi ci des dégg naa la nga ne moom lan la defal Sénégal. lan la defal Sénégal mais Fadam yow lan nga defal Sénégal nga ne moom kenn xamu ko woon Fadam yow wax ci làmb moo tax nit ñi xam la toog di yor sa téléphone di wax ci làmb di wax di ci fay ko sa xaalis di denc sa poche loolu moo tax nit ñi xam la Sénégal nga ne Sénégal ñooy xool ku doonul dara ñu def ko dara mais Fadam yow doonoo woon dara Sénégalais ñoo la def dara Fadam doonoo woon dara Sénégalais ñoo la def dara yow.
da nga wax ci làmb ba Sénégalais yi xam la fii ku doon dara rek dafa am lu tax ñu xam la waaw Fadam doona woon dara yow Sénégalais ñoo tax yow da ngaa toog sa téléphone di wax ci làmb nit ñi xam la te sa téléphone nga yor di wax bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee. kii moom amul jom moom bu dee ànd ak Amadou Ba moo tax ngay nekk fii di fambu kanam gu yaatu bi kii moom amul jom moom bu dee ànd ak Amadou Ba moo tax ngay nekk fii di fambu kanam gu yaatu bi. beneen bi ci des dégg naa la nga ne moom lan la defal Sénégal mais Fadam yow lan nga defal Sénégal nga ne moom kenn xamu ko woon Fadam yow wax ci làmb moo tax nit ñi xam la toog di yor sa téléphone di wax ci làmb di wax di ci fay ko sa xaalis di denc sa poche loolu moo tax nit ñi xam la Sénégal nga ne Sénégal ñooy xool ku doonul dara ñu def ko dara mais Fadam yow doonoo woon dara Sénégalais ñoo la def dara. Fadam doonoo woon dara Sénégalais ñoo la def dara yow da nga wax ci làmb ba Sénégalais yi xam la fii ku doon dara rek dafa am lu tax ñu xam la waaw Fadam doonoo woon dara yow Sénégalais ñoo tax yow da ngaa toog sa téléphone di wax ci làmb nit ñi xam la te sa téléphone nga yor di wax bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee. Sénégal biñ génnee di xeex boobu yéen taloo leen xeex yéen a ngi dem stade di bànneexu ay doomu réew bi di daanu ci territoire bi boobu fan ngeen nekkoon defoon naa si vidéo dégg si lu ne ma ne leen làmb bi moment bi gars yi di xeex pour Sénégal moment boobu da ngeen waroon na boo ngeen mënul génn xeex sax mais bu ngeen wone ne yéen a ngi ci bànneex ngeen arrêté làmb mais adduna jamono boobu mënoo leen woon dégg mu ngi nii nag tey ñëw na lii moo taxoon may wax léegi nag bëgg nga nag ña doon xeex ñëw jàppale la mënul nekk kii li mu wax nii nangul ko dara newu si bu ko neexee mu ne la bu leen ñu tuddee dara newu si jarul mer parce que ba ñuy xeex ana nga woon foo nekkoon dëgg bu jotee kaa leen ñu waxtaan ci dëgg ba ñuy xeex foo ne woon ana nga da nga continué woon di dëgg say événement nit ñi suñu rakk yi ne si territoire bi di daanu ñi di blessé ñi di dee ana mu ñaata personne ñoo si dee ba tey jii loolu am nga ne voilà dañu war a gëstu ci naka lañ lay gëstu kooku si ministre ba ngay tuddee lum la jox moomu ko loolu nag moo fiy jeex